وستجيب ربي وواجب الحمل بنية الغيب واللمع لمن حفظ في الأهواء إلى حساته وما بطن بالمفاسد وزرفه وحتى كل من حفظته حبلي دخولا فيهما كسا أمل الوال والمآل ما بكسما إذا كتب ورد أولا تجيب بخلوات ولا سبب أمر مرة بخيات في فروض وسنن تبحيم في أحد من حياتي في فروض وسنن تبحيم في دار من dalam masyarakat yang bamba ya berbeda bamba dalam masyarakat yang bamba bamba ya berbeda masyarakat dalam masyarakat yang bamba ya berbeda Mari kita maaf zakatan dan juga jago nyembakan borom Darus Salam bagi via Jawa. Mari kita maaf zakatan dan juga jago nyembakan borom Darus Salam. Sabran jamil ya wakil lura pular sima haul sabran jamil ya wakil sabran jamil ya wakil lura pular sima haul jamil Syekh Fa'al selamat datang.
Cokki la faal amul ku koy déglu lu borom kul Yàlla fay la amul ku koy déglu lu borom kul Yàlla la bu ñaan amul ku koy déglu lu borom kul Cheikh Baba amul morom amul ku koy déglu Mbacke Serigne Bamba la Mbacke Serigne Bamba la amul morom amul ku koy déglu Cheikh Baba amul ku koy déglu la fe la amul ku koy déglu Cokki la faal amul ku koy déglu ci Cheikh mu Serigne Touba ma fu ko daan Cokki la ma ko ci diwaan mu Serigne Touba fu ko daan Cokki la ma ko ci diwaan Babakar Siddiq Rafiq Ahmad Cokki la faal Babakar Siddiq Rafiq Ahmad Cokki la faal Doomi Rasulullah may yunan ba Cheikh Ibra amul morom Doomi Rasulullah Cokki la faal Doomi Rasulullah Cheikh Ibra Yàlla gërëm na la wax sañ sañ ko fi folle ko le neex Yàlla gërëm Cheikh Ibra faal Yàlla gërëm na la wax sañ sañ ko fi folle ko le neex Cokki la faal Cokki Yàlla du Qur'an ma sa digge ku ma faal Cokki Yàlla du Qur'an Cokki la faal Cokki Yàlla du Qur'an du Qur'an Cokki la faal Cokki Yàlla Qur'an ay sa digge ku ma faal Cokki Yàlla Qur'an Cheikh Ibra amul morom Cokki Yàlla Qur'an Rabbi karimun wasi'un wa yufaddilu